أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه القول. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. mbokki waar Parba seen doom la seen taalibe seen xarit Jabel ibnu Saleh Ndiaye di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñëwaat nañ ak yéen comme niñ koy defee bés bu nekk ci diggante altine ba àllarba seen yóbbu tey nekk nag suñu juumul numéro 83 bi wala numéro 84 nekkoon ak yéen ba léegi ci wàllu tawxiid di wàllu wéetal yàlla suñu borom tabaraka wa taala. xam na tey jii mooy suñu fukkeelu jataay ak juróom mu mel ne thème bi am solo lool, thème bi riche lool, ndax tey jii def nañ ci fukki jataay ak juróom insha allahu taala. ma waxoon la njariñ bi nekk ci wéetal yàlla suñu borom xam na moom rek ko yéetal ci àdduna, waaye rawatina baat bi nga xam te ni moom la ñëpp di xeex, yonent yi masa yónni yëpp loolu la ñuy xeex, waaye mu nekk baat bi nga xam ni moom rek moo yitteel yàlla suñu borom ba bu fi defee àdduna bi def aljanna def allah def safara, jàppal na baat bi kese moo ko yitteel, muy baatu laa ilaha illallah. moom lay xeexloo guddi nit ñi di ci xeexloo nit ñi guddeeg bëccëg ndeysaan. ba mu waxoon la ne yowmal qiyaam ëllëg ku fay dem te yóbbaale wu baatu laa ilaha illallah gi day man gisuma la mbaaw, yàlla xam na ko moos. kon ñun ñëpp nañ ko préparé te yóbbaale baatu laa ilaha illallah gi. jëlee nañ ci Abi Hurayrata mu ñuy nettali ne xadara malakal mawti rajulan yamuutu fa shaqa a'daahu fa lam yajidu amila xayran thumma shaqa qalbahu fa lam yajid fihi xayran fa fakka lixyayhi fa wajada tarafa lisaanihi laasiqan bi xankihi yaqulu laa ilaha illa allah fa gufira lahu bi kalimati al ixlaas. ndeysaan yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi nettali mu ne malaakal mawti seet si na benn waay ju mel ne Abdullah Koor ndeysaan malaakal mawti daa seet si benn waay ju mel ne Abdullah Koor ndeysaan. xool ci jëfam mi fekk fa dara lu baax ndeysaan, xool ca xol ba fekk fa dara lu baax ndax tooñ rek waaye ndeysaan bi mu xaree gémmiñ gi fekk làmmiñ ba tooy xepp ak baatu laa ilaha illallah ndeysaan. ngaam ya tooy xepp ak baatu laa ilaha illallah, ndek li muy mën a tooñ ak li muy doy waar yëpp ndeysaan ku bëggoon baatu laa ilaha illallah la. fa gufira lahu bi kalimatul ixlaas ndeysaan, ñu daal di koy jéggal nag, jéggal ko lépp daal di koy dugal aljanna. ngir lan? ngir baatu laa ilaha illallah googu mu doon zikkar fa tabarakallah. kon gis ngeen baatu laa ilaha illallah di mu amee njariñ mbokk yi. dañuy wax sànn ëllëg ñi nga xamante ni ñoo gëm yàlla ëllëg waa aljanna ndeysaan, yàlla ci yàlla boole waa Parba yëpp macha allah. ëllëg buñ génnee seen bàmmeel ndeysaan di dem ca fal leen di dajale ëllëg ndeysaan, fekk ñoom waaye taxe lañ. ëllëg lii la ñuy woy laa ilaha illa allah wa ala allahi falyatawakkalil mu'minuun ndeysaan. wallaay sha'arul mu'minina yawma yub'athuna min xuburihim mooy lii la ñuy woy laa ilaha illa allah wa ala allahi falyatawakkalil mu'minuun laa ilaha illa allah wa ala allahi falyatawakkalil mu'minuun. loolu rek la ñuy woy ndeysaan, yàlla nañ ci bokk fa tabarakallahu. soxna Yaasin Njaay mbaa yëg nga ne ndeysaan suñu borom bàkkaar bu nekk mën na ko jéggale ba mu des ñaari mbir. waaw suñu borom dina jéggal lu nekk ba mu des ñaari mbir yi. soxna Yaasin bankal sa baaram soxna Yaasin Njaay sa moom sam pap médut ndeysaan. bi ci njëkk mooy ku bokkaale yàlla, ku jàpp ne yàlla am na beneen yàlla bu dul suñu borom tabaraka wa taala, bu dul subhanahu wa taala. yàlla nee na xawma kan waaye moom loo mënti def ci àdduna moom mënatuma la jéggal moom, ak mbaax goo mënti def yow bokkut ak may jéggal.
ak képp koo xam ne da nga rey jullit te tay ko allahu akbar ndeysaan nga jàpp jullit nga ray ko aji gëm yàlla nga ray ko te tay ko nee na xawma kan waaye yow it kenn du la jéggal waaw lay ndeysaan safar rek mooy sa wàccuwaay yàlla ci yàlla musal kullu zanbin asa allahu an yaxfirahu illa man maata mushrikan wa qatala mu'minan mutaammidan waliyaazu billah kon yàlla ñu yàlla musal ci bokkaale dañuy wax na sax ëllëg yowmal aljanna dañ koy tujjil bés bu nekk altina ak alxames ci semaine bi ñaari fan ak ñi semaine bi yoo xamante ni ndeysaan dañuy gaaral waa aljanna yépp seeni mbir diggante altina ak alxames tuftaxu abwaabu aljannati yowma al isnayni wa yowma alxamis wa yaxfaru fihima li kulli abdin laa yushriku billahi shay'a yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ñuy jàngal mu ne alxames ak altine bu nekk dañuy jël compte jaam yépp ñu daal di koy jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam na ko suñu yaay rahmatullahi la ko reñi nii mu daal di xool dossier bi li muy njëkk a xool mooy moom da du bokkaal yàlla ñu ne ko déedéet waaye beneen bi ñuy xoolal mooy ndax am na ku mu jàppal lu bon ndax am na ñoom ñaar am na ku mu meroog ku mu tongoog ñu ne ko déedéet mu dal janna fa tabarakallah kon gis ngeen ko altine ak alxames bu nekk ñun ñëpp suñuy jëfi la ñuy jël wan ko yonent bi daal di xool ndeysaan am na ajaratu la ba njaay mu ne présente ndeysaan ñu xool yonent bi ne moom du bokkaal yàlla ñu ne déedéet yàlla rek la gëm ñu xoolaat beneen point bi ndax am na ku mu tongoog ndax am na ku mu jàppal dara ci xolam ndax am na ku mu meroog ñu ne déedéet ñu ne nañ ko dugal aljanna lay ndeysaan waaw yàlla na ko yàlla defal nii rek lañ koy toppee kon kenn ku nekk na jàpp ne altine ak alxames bu nekk dinañ jël say dossier ñu posé ci ñaari question ndax day bokkaale yàlla muy benn wala ndax am na ku mu tongoog am na ku mu meroog ba duñ tuddante ñoom ñaar yàlla nañ ci yàlla musal waaw tuftaxu abwaaba jannati yowma al isnayni wa yowma al xamisi fa yaxshuru fihima li kulli abdin laa yushriku billah shay'a illa rajulun kanat baynahu wa bayna aqihi sha'na fa yaqulu anziru haadayni xata yastaliha ndeysaan fekkee dañoo jël nag bosu abdulakor ñu ne day bokkaale ñu ne déedéet du bokkaale de ñu xool am na ko meroog ñu ne laay laa mook jabel njaay duñu laalante ñoom ñaar ñu ne dañoo tongo ay at a ngi nii duñ tudd ay weer a ngi duñ wax ñoom ñaar yonent bi ne kalaa teg leen ko fëleen bay baa ñuy juboo buñ juboo bu ne safara lañ jëm wal iyaazu billah waaw kon deke ginnaaw bokkaal yàlla bokk na ci tamit li ñu mën a gàllankoor moo ñu tongante suñu biir meronte ci yàlla na ci yàlla musal waaw kon ñi ngi baalu àq ñëpp waaw groupe bi kenn ku nekk ñi ngi jël sa lox suñu loxoy xol di la wax ne la baal ñu àq lay ndeysaan waaw nañu baalante àq ñun ñëpp lay ndeysaan te yaakaar naa sax amul ci groupe bi ñu meroo waaw yàlla nañ ci yàlla musal ci meroo ndax yonent bi moo ko wax te yonent bi laa yantiqu anil hawa waaw yonent bi du wax ci bànneexu bakkanam waaw ndeysaan kon ginnaaw bi ñu saxalee ne yàlla rek amul kenn ku fi nekk ku mooy moom nañu fexe ba bu ñuy tongwante suñu biir waaw bu ñuy tongwante suñu biir moo tax Abdourahman Somar di bind durusul awal bi ñu ne ko problème bi ñu am mooy définition laa ilaha illallah dëgg lañ amut waaw loolu lañ bëgg nga leeral ñu ko waaw ndeysaan